أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كاشف الغمة وصلاته وسلامه على شفيع الأمة وعلى آله وصحبه الأئمة ومن تبعهم بإحسان واسترشد برشدهم إلى يوم القيامة مشاهدي ومشاهدات Leuz TV السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu baaxoo di seetaan ndaw ak diine ci Leuz TV ñu ngi leen di nuyu di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal di ñaan tam yàlla nangul ñu suñuy jàng alquran yàlla nañu yàlla nangul suñuy sarax waaye yàlla nañu yàlla nangul suñuy naafila yooyu nag dañ ci bëgg waxtaan bu gàtt xëy na sax bi koor gi commencé ba léegi ba ñuy waajee jeexal ni waxtaan ci naafila dana nekk luy xaw a mën nañu wax ne yéex na waaye yéexul liñ ci bëgg a wax itam mën naa bari mën naa néew waaye du weesu li ngeen ci xam ndax dangay gis mag ñi dañ koo tënk ci ay lim mu ne premier jour bi nangam la nangami raka la saar sàngam nga ciy jàng ak saar sàngam yooyu yëpp mbir yi mag ñi ñoo ko def ngir wuti yiw waaw ngir am lu ñuy kar waaw lu ñuy tàkk ni xale yi wax koj waaw ngir am lu ñuy koj waaw yu woowu ñuy koj nag di ko kar moo tax mag ñi di ko wut di ko tënkal ay saar ak ay raka waaye li gën ci jaamu yàlla mooy lu sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis jeexitalu xadis ba la mu wax rek mooy ahabul aamali ila llahi ma daama wa in qalla yàlla li mu gën a bëgg ci jëf muy jëf ju sax donte ne néew na donte ne lu néew la waaw donte ne lu tuuti la masalan ki nga xam ne dafay woor yendoo liggéey suba ba jant mi ngi yéeg ak wàcc wala mi ngi bureau ba nekk ci ay nangam maa ala kulli xaalis daal mi ngi ci liggéey boobu muy liggéey moom bu jàppee ne du jaamu yàlla parce que xamul foofu la war a commencé ne loolu muy def sax naafila ndax woor di liggéey naafila la jaamu yàlla la woor di nelaw yu dul nelaw yu ëpp jaamu yàlla la woor dem di foo xam ne da nga fa mën a féexloo ngir te doo mooy doo diglu loo warul diglu doo xool loo warul xool jaamu yàlla la waaye nag kenn waxu la ngay woor di dàq koor dugg ci ndox fas yéene faa yendu loola itam wax dëgg dafay xaw a nekk lu doy waar ndax woor ba pare dugg ci piscine nar fa fanaan nar fa yendu loolee dana xaw a yéeme loolu amul sax dana xaw a yéeme mais loolu mënul nekk koor woor moom boo ko defee sa contact ak ndox na wàññeeku loo ca mën na wàññeeku bu baax a baax lu dul farata bul ko ci def kon yooyu yu jara bàyyi xel la ndax dafay wàññi yiwu koor rek léegi nag bu ñu waxee ci naafila yi ki nga xam ne ñu koy waxtaan ki nga xam ne dafay yendoo liggéey mi ngi ci farata loolu muy def tasbix la loolu muy def istighfar la loolu muy def basmala la loolu muy def salaatu ala nabi la ndax mi ngi liggéey mi ngi ñàq ngir am lu mu teddee kon na xam ne loolu muy def jaamu yàlla nag boo ca nekkee ba ngoon jot nga war a noppalu li gën mooy buñ la tënk ci lu lay sonal moo tax même ci jàkka yi li ca gën ba gën mooy buñ naafila gi bu gàttee xam nga booy xool fukki fan yu mujj yi nekk ni am na ñoo xam ne wax dëgg dañuy faral di def li ñoo tuddee qiyaamul layli waaw qiyaamul layli ñu koy def mooy am na ñoo xam ne dañuy julli ba xadd jot ñi xadd doo ko dem tëddi am na ñu koy def te yiw la ndax loolu wax nañ ne yonent bi def na ko ñetti yoon ci dundam waaye daf ko arrêté nit ngir ragal yàlla farataal ko ci askan wi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëri yërmande xoolal loolu tey bu yàlla waxoon ne dafa nekk farata maanaam ku woor dañ lay forcer à partir de 23 heures wala à partir de 0 heure ba 5 heures et demie da nga koy taxaw di julli mu nekk loolu la obligé waaye ne dañ la yewi dañ la boyal yow boo ko mënee nga def ko boo ko mënee def ko sa néeg soo amee mbooloo moo ko def ak ñoom nga di ko def ak ñoom day yokk yiw waaye naafile gi nga xam ne ñu ngi koy def gannaaw bu ñu jullee gee nu mu gën a gàttee rek gën ndax yonent bi nee na boo jiitee aw nit na nga woyofal ndax am na si koo xam ne dafa tawat taxawaay bu yàgg du ko mën am na si koo xamante ne bii dafa feebar am na si koo xamante ne bii dafa am ay aaj yu war a doxi kon boo leen jiitee bul guddal gàttalal waaye boo duggee sa néeg nag guddalal ba mu neex la fal yutawwil maa shaa kon loolu tam lu jar a bàyyi xel la kon soxna Mamito bi nga xam ne dafay yendoo liggéey wala dangam mais dafay naafila moom ñaari rakkaa lay naafila def shafa ak witar doy na sëkk xam nga ñaari rakkaa moom
mënoo naafila lu gën a néew ñaari rakka waaye tey nga sawar naafila fukk bu subaa nga naafila juróom benn fukk bu subaa benn bi ñaari la war sax doo ñaar yi nga xam ne war na la si waxin ndax sunna mu akkada la si koy woor doo ko mën a def kon loolu gënul li gën mooy nga def loo xam ne lu am constance ci li ngay def war a am constance à chaque fois loolu tam lu jar a bàyyi xel la si wàllu naafila beneen tomb bi nga xam ne war nañ ko mën a waxtaanee bu ñu waxee laylatul qadr moom nga bu dee ñi nga xam ne nitu sharia yi comme man comme yow comme ñun ñi ñëpp ñi nga xam ne yéen ñiy seetaan ñun nga xam ne sharia mooy jàppul jullil def nangam yooyu noonu dañoo jàpp man laylatul qadr mi ngi ci weeru koor ak ñenn si nga xam ne yàlla may na leen xam-xamu ñu am maarifa waaye borom xam-xam yi borom xukamaa yeeg ñi nga xam ne ay aarifuuna lañu am na si ñoom ñu jàpp ne laylatul qadr dana nekk sax ci lu dul weeru koor ndax dafay wër dafay tourné waaw loolu bu la neexee mën nga koo gëm mën nga koo bañ a gëm waaye itam incha allah bés dana ñëw mën na am nga àgg ci loolu waaw waaye gàtt xam itam mënul weesu nangam xaw ma ko rek kon du dëgg wala nangam jànguma ko kon du dëgg wala nangam jàngaluñu ko kon du dëgg gàtt xam-xam foofu la commencé ba nga des itam laylatul qadr jàpp na am nañu ko jàpp ci fukki fan yu njëkk yi am nañu ko jàpp ci fukki fan yi ci digg bi am nañu ko jàpp ci fukki fan yu mujj yi am na ñoo xam ne laylatul qadr dañ koy ñoom pour ñoom ñu ngi koy baaxalee ci fan bi nga xam ne moom la ñu koor booy xool suñu mbokku murid yi ñoom foofu lañ koy commencé wër fi lañ koy commencé maanaam bés bi ñu koor ci la ñuy wër laylatul qadr am na calcul bu ngay calcul ba jàpp ne bés tàngam la boo xoolee suñu mbokku tijaan yi ñoom dañoo jàpp ne laylatul qadr dañ koo baaxal ci saar bi comme booy xool laylatul qadr xayrun min alfi shahrin boo ko xoolee boo ko déchiffré daf lay jox 27 ñoom foofu lañ koy jàpp moo tax ñu jàpp ne guddi fukki fan ak juróom-ñaar la jëm loolu lañ koy jàppee mais ala kulli haal laylatul qadr jàppal ne moom mooy guddi gu mën junniy guddi te junniy guddi boo ko xoolee ci calcul 86 ans la wala 83 ans su ma juum junniy weer 86 ans wala 83 ans te jullit bu dundee 86 ans lu catégorie bénéfice la kon kooku boo góorgóorlu ba màgg ci aw yiw ba am ci ñaan bu nangu kenn xamul fu mu jëm xam nga woor ñetti xaaj yi ñetti façon koor moo am na lu ñu tuddee sawmul umum waaw Oustaz Cheikh Tidiane Sarr sawmul umum am na lu ñu tuddee sawmul xusuus ak sawmul xusuusil xusuus sawmul umum mooy koor gi nga xam ne mooy koor gi may woor man ak ñu xaw a lompoñ ñu lompoñ ba mel ni man mais bàyyi lekk bàyyi naan jeex na waaye sawmul xusuus nag mooy ñi nga xam ne seen koor du rek kooru xiif ak mar mais koor la ko dafa am lu leen di jàngal mooy li ñu waxoon ca yële weesu woon dafa am lu muy def ci ñoom waaw sawmu xusuusil xusuus nag mooy ki nga xam ne bu wooree xelam dafay woor xolam dafay woor waaw lu mën a nekkee parce que mënoo ko moo tax da nga naan lu mën a nekkee mais am na ñoo xam ne parce que dañuy freiner seen xol ak seen xel seen pensée ak seen passion yëpp dañ koy yemale dañ koy tënk ndax koor gi ndax koor gi kon googu loolu mooy yi nga bàyyi xel kon laylatul qadr nag am na ñu ko jàpp wax naa la ko ci fan bu fukk yu njëkk yi am na ñu ko jàpp ci fukk yu ci digg bi am na ñu ko jàpp ci fukk yu mujj yi waaye ala kulli xaal daal laylatul qadr daal li nga ci war a xam mooy gën guddi gu gën junniy weer laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalul malaikatu war ruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr amoon naa benn mbokk gëj naa ko gis yàlla na yàlla sàmm mi ngi tuddoon Njóobu moom nee na moom weeru koor benn bés la si woor benn bés waaw day tooñ ndax te mu ne ndax nee na xam na bés bi nga xam ne moom mooy laylatul qadr xam na ko bés boobu rek lay woor waaw bés boobu rek lay woor xaw ma foo nekk waaye maa ngi lay nuyu di la ziar mbokk mu amoon solo day sàmm loolu kon lu jar a bàyyi xel si laylatul qadr kon bés la bésu ñaan la bésu julli la bésu nangam moo tax ñi nga xam ne dañuy def qiyaamul layli maanaam dañuy taxaw fanaan a julli fukki fan yu mujj yi moo tax boo moytuwul dañ lay ëpp sens ndax ku fanaan a julli di julli ak ñaan ku ne xam ne ne as-salaatu qurbatun fi'liyatun zaatu ihraamin wa takbirin wa nangam yoo ci aju yooyu ay ñaan ku fanaan a taxaw di julli ba bët set ak ñaan nag mën na am temps bu dajeeg moom de kon boo ca bokkul bul ko tooñ bàyyi ko mu julleem waaye moom itam nag na fexe ba organiser wu ba bu mu la déranger mi bëgg nelaw ça il faut le dire waaw yow bokkoo ci bul ko tooñ waaye moom mi ci bokk itam bu mu la déranger bu mu la teree nelaw loolu li tax ma di ko wax mooy mën na am nga bokk ak nekk koo xamante ni bi daf koy def te yow doo ko def kon bàyyi ko mu def ko moom itam na organiser wu ba bañ laa déranger ainsi de suite kon yooyu jar a bàyyi xel na ndax
diine li ci gën a am solo mooy laa darara wala dirara bul gaañ kenn bu la kenn gaañ waaw. bi nga xam ne moom la ñuy jeexalee mbokk yi benn tomb la rek mooy azakaay muurum koor ndax ku woor nag bay jeexal ba nekk fukki fan yu mujj yi dinañ wax ci li nga xam ne moom moo di muurum koor. muurum koor sarax la booy génne ci waxin booy génne wax nañu ne daf lay fegal wala boog daf lay mottali rëcc yi. am na ñu génn benn xadis ne koor dañ koy wékk diggante asamaan ak suuf du dem fii ak joxewu muurum koor xadis boobu wérul déedéet waaye nag muurum koor moom lu ñu war a mën a indi la ngir mu mën a raxas yenn rëcc yi nga xam ne def nga ko ci biir koor gi yenn rëcc yi waaw foofu dama fay taxaw tuuti def benn leeral bu ndaw xam nga waxtaan ci weeru koor bi yëpp am na ay tomb yoo xam ne waxtaanee wuñ ko nekkul ne dañ koo bëggul woon waxtaanee wala nangam mais lu tax waxtaanee wuñ ko lenn rek la lenn kese la ñun dañoo bokk si ñi nga xam ne dañoo jàpp ne diggante jaam bi ak boromam rek moo ko xaj moo tax am na yenn yoo xam ne boo koy wax da nga koy découragé di ko tayal loo moo tax fexeel ba wax loo xam ne daf koy sawarloo loolu moo ëpp solo mais am na suñu waajur yi suñu mag yi suñu mbokk yi ñoo xam ne seen waxtaan toujours dañ koy yemale ci diggante safara ak aljanna te yàlla nag yaakaar nañu ne am na geneen jot bu bokkul fu mu toll di xam bu safara ak di arrosé aljanna rek am na yeneen yu mu war a mën a def xëy na yu bokkul ak yooyu waxin rek la ndax loolu du yàlla moo koy def am na ñu ko mën a defal kon muurum koor boo koy génne daf lay dimbale ngir nga mottali rëcc yi nga xamante ne bi da nga koy géew noo koy génne ak kañ nga koy génne da nga koy génne balaa ngay julli ci lu mu yéex balaa ngay julli gi nga ko génne wala benn fan avant wala guddi gu mujj nga ñaata la lan lay toll mooy kenn bopp bu nekk da nga ko génne lu suur nit ci lan lañ koy génnee mooy la ëpp solo sa la nit ñi di jëfandikoo bu dee Sénégal lan la mooy xaalis wala ceeb wala dugub waaye xaalis moom yaakaar naa ne koo jox xaalis rek jox nga ko muurum koor li tax na nga joxe benn fan avant ndax boo ko joxee tey jii koo xam ne dafa soxla ak njabootam pour mu mën koo dimbali ko dana ko dimbali ko man a bu dee ñaw la bu mu waroon a fay ngir waa këram ndax nag julli gi buñ ko fàtte dañoo war a xottil soxna yi xottil njaboot gi dañoo war a sol yére yu bees waaw loolu bu ma waxee baatu war waxinu wolof la moo tax ñuy wax war nga dañ koo sopp ci bés bi sopp nañ ko ci bés bi lool kon muurum koor daal loolu ma ci wax ak li mu ci xamoon moom mooy muurum koor kan moo koy war a génne kilifa gi moo koy génneel ñi mu jaboote borom kër moo koy génneel soxnaam noonu la kilifa gi moo koy génneel ñi mu jaboote ndax chef d'entreprise dana ko génneel ay employé am non borom kër gi yooyu noonu ñi nga xam ne dafa am ay lien parental yu leen boole dañuy wax wala wàllu sëy moo leen boole ñooñu ñoo koy génneel seen njaboot yaay mën na ko génneel doom baay mën na ko génneel doom waaw mi ngi noonu daal kon xëy na yeneen yi nga xam ne lënt na si ne ngeen laaj ko seen oustaz yi incha allah dana leen ko leeralal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ngeen baal ñu àq bu baax ci koor gi baal nañu leen rëcc yi nga xam ne def nañ ko ci waxtaan yi ak ñàkk yi yenn yi nga xam ne bëggoon ngeen indi ko te indiwuñ ko yëpp ñu koy jégalu di ñaanal équipe bi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ñëpp di leen ñaanal yàlla balaa kooru déwén bi yàlla nañ yokk ba yëg ñun ñëpp yàlla nañ yokk ba yëg ko ci barke weeru koor bi yàlla nañ yokk ba yëg ko wolof nag boo ko waxalee yokk ba yëg ko dafay jàpp ne rek si xeetu poos la waaye yokk ba yëg ko jikko ji yokk tax yokk la te yokk gën a koo rëy waaw am yoo daan def yu suufe yoo daan def dem ba yëg na léegi jomm nga loolu yokk gën a koo rëy kon yàlla na ko yàlla defal ñu ñëpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ngeen baal ñaax bu baax a baax